La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. ala wa barakaatoo. ci ndigalul sëriñ bi. nee ci ndigalul sëriñ bi. dañuy yëkkatee nuyoo sëriñ bi. nee ci leen ni yëkkatee nuyoo sëriñ bi. di ko jëmale ci kilifa yu baax yi ñu fi fekk. di ci jëmale ci kilifa yu baax yi ñu fi fekk. di sàkku ñu jàllale ko ci kilifa gu baax gañ bàyyi ko. di sàkku ñu jàllale leen nuyoo bi ci kilifa gu baax gën bàyyi ko. muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall di Cheikh Ibrahima Fall. muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall di Cheikh Ibrahima Fall. ñu ñëw fi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. nee ñu ñëw fi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. ndigal la jaar ci sëriñ Bassirou moom sëriñ Abdou Khadir. ndigal la jaar ci Cheikh Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir. di jëwriñu liggéey ba. di jëwriñu liggéey ba. di ndawul Cheikh Mountakha la. di ndawul Cheikh Mouhamadoul Mountakha la. ñu ñëwoon fii ci diir bu yàggut. nee mu ñëwoon fi nag ci diir bu yàggul. doon joxe ndigalul sëriñ bi. doon jottali ci ndigalul sëriñ bi. ci ñu tàmbaliwaat liggéey bi. ci ñëw fi ñu tàmbaliwaat liggéey bii. ñun mi àndaloon moom keroog. nee moom mi àndaloon moom keroog. ñëwaat fi tey jii. ñëwaat fi tey jii. xam na ne demewaat na nam daan demee. nee xam na ni day liggéey bi demewaat na nam daan demee. mais ndigalul Serigne Touba lu dugg kër Cheikh Ibra. ndax ndigalul Serigne Touba lu dugg kër Cheikh Ibra Fall. jëfe nu rafet rek la daan demee. nee jëfe ko jëfin wu rafet rek la daan demee. xam na ne amaan na ci tey jii. nee xam na ne amaan na ci tey jii. Serigne Bassirou Serigne Abdou Khadir. Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadir nag. moom moo woo bëkk biig. nee moo ko woo bërki biig. jox ma ndigal. jox ko ndigal. lu bàyyi ko ci sëriñ bi. lu bàyyi ko ci sëriñ bi. wax na Serigne Abdou Mbacké Ndaw mii. wax ni Serigne Abdou Mbacké Ndaw mii. ñu dénk ko dëkku Mbacké Bawol bii mu di ko saytu. ñu dénk ko dëkku Mbacké Bawol bii mu di ko saytu. liggéey bi ak barab bii. nee ko liggéey bi ak barab bii. yàgg na ci am ay taxawaay yu rafet. sëñ Abdou Mbacké Ndaw mii yàgg na ci am taxawaay yu rafet. yàgg na cee jëf itam. yàgg na cee jëf itam. maam jëf ju mu bëggoon a indiwaat tey jii. nee am nag jëf joo xam ne da koo bëggoon a indiwaat tey jii. sëñ Saa Bass boole na. nee Cheikh Bassirou boole leen nag. ne na ànd ak moom ñëw fii yéen. ni ko na ànd ak moom ñëw fii ci ñun. ci kilifa yi. ci kilifa yi. ngir mu jébbale liggéey boobu. ngir mu jébbale liggéey boobu. loolu moo ma fi indi. nee loolu moo ko fi indi. kon jëfe naa ndigal li. nee kon jëfe na ndigal li. ànd na maa sëñ Abdou Mbacké ba ñëw. ànd naag Serigne Abdou Mbacké ba ñëw. di ko jébbal kilifa yi. di jébbal si liggéey bi kilifa yii. kon sëñ Abdou Mbacké Ndaw mooy leeral liggéey bi. nee kon Serigne Abdou Mbacké Ndaw mooy leeral liggéey bi. man nag li ma ciy dolli sama kàddu yu bopp. nee moom li mu ciy dolli kàddu yu boppam. sëñ Abdou Mbacké Ndaw mii. Serigne Abdou Mbacké Ndaw mii. day sama rak. day rakkam. ñu bokk ndey. ñu bokk ndey. ma am ci moom yéene lool. nee mu am ci moom yéene lool. sëñ Moussa Mbar wax na ko léegi. Cheikh Moustapha Fall Fallilu wax na ko léegi. waxoon na ko moom sëñ Abdou Mbacké mii. waxoon na ko moom sëñ Abdou Mbacké Ndaw mii. ne ko man mii de duma ab noonam. ni ko man mii de duma ab noonam. ku dul sab noon nag ku ne sab soppe la. ku dul sab noon ku nekk sab soppe la. waaye nag sëñu ma doon lu dul ab soppeem. nee waaye nag sëñ tu doon lu dul ab soppeem. yéene ko li ma yéene sama bopp. yéene ko it lim yéene boppam. di ko soññi ci nu bokk góorgóorlu. di ko soññi rek ci ñu bokk góorgóorlu. ci li nuy may li nu bëgg tey ak ëllëg. ci li nga xam ni moo nuy may li nu bëgg tey jii ak ëllëg. te loolu mooy liggéeyal sëriñ bi. te loolu mooy liggéeyal sëriñ bi. sàkku ngërëmul sëriñ bi. sàkku ngërëmul sëriñ bi. te ci ngërëmul sëriñ bi rek. nee ngërëmul sëriñ bi rek. ci lan mën a amee ngërëmul yàlla. ci leen mën a amee ngërëmul yàlla. te ngërëmul yàlla nag. ngërëmul yàlla nag. moo nuy may li nu bëgg tey ak ëllëg. moo nuy may li nu bëgg tey ak ëllëg. kon ma di ko soññ sëñ Abdou. nee moo tax muy soññ kon sëñ Abdou Mbacké Ndaw. te nu bokk góorgóorlu. ci ne kon nan bokk góorgóorlu. saa suñu xëyee. saa suñu xëyee. no xeeb lépp lu nu defoon démb ci lu baax. nan xeeb lépp lu nu defoon ci lu baax. démb. fas yéene def lu ko ëpp tey. fas yéene def tey jii lu ëpp lan defoon démb. fas yéene bu subaa nu defaat lu ëpp leen defoon tey. fas yéene it bu subaa ñu def lu ëpp leen defaatoon tey. loolu mooy maye lu baax. nee loolu mooy maye lu baax. kon nan bokk góorgóorlu ca loola. kon sëñ Abdou Mbacké Ndaw nan bokk góorgóorlu ca loola. sëñ Moustapha sëñ Fallilou wax na ko ko léegi. nee Cheikh Moustapha wax na ko sëriñ Fallilu Fall léegi. sëñ Moustapha am sëñ Modou Fallilou Fall. sëñ Moustapha am sëñ Modou Fallilu Fall. wax na Abdou Mbacké Ndaw léegi. wax na Abdou Mbacké Ndaw léegi. ne ko
sa cërub sëriñ bi. ne ko cërub sëriñ bi. boo ko dendale woon ak cërub mairie ba. boo ko dendale woon ak cërub mairie ba. dootoo am soxla ci mairie bi. dootoo am soxla ca mairie ba. ma ne ko la ci am solo bu boobaa de. nee mu ne ko la cay am solo bu boobaa de. man mii maa ko wax. moom mii moo ko wax moom sëñ Cheikh Mbacké. ne ko kon mairie bi moom. ne ko kon mairie ba moom. da koy jàppe liggéeyal sëriñ bi rek. da koy jàppe liggéeyal sëriñ bi rek. ndax fépp njabootu sëriñ bee fa nekk. ndax fépp kat njabootu sëriñ bee fi nekk. waaye rawatina Mbacké gii. waaye rawatina nag Mbacké Bawol gii. kon bu nekkee ci mairie Mbacké. kon bu nekkee ci mairie Mbacké. lépp lu mu fay def. lépp lu mu fay def. na ko jàppe liggéeyal sëriñ bi. na ko jàppe liggéeyal sëriñ bi. loole mooy lépp solo ci moom. loole mooy lépp solo ci moom. te moo koy may li ñu ko yéene. te moo koy may it liñ ko yéene. loolu rek lañ koy soññ. ne loolu rek ci la koy soññi. mu gën a góorgóorlu bu baax. mu gën a góorgóorlu bu baax rek. ci liggéeyal sëriñ bi. ci liggéeyal sëriñ bi. mu gën a góorgóorlu. nu gën a góorgóorlu bu baax ci liggéey sëñ bi. fan mën a nekk rek. fu mën a nekk rek. nanu gëm ni. sëriñ bee ñu moom suñ lépp. lépp luñ fay yëngutu. na sëriñ bi rekk tax. su boobaa dara du fa neen. kon sëñ bi Abdou Mbacké Ndaw a ngi nii. mi ngi jébbale liggéey bi. mi ngi jébbale liggéey bi. waaye maa ngi leen koy gën a dénk. waaye nee nag mi ngi koy dellu moom di ko gën a dénk njabootu Cheikh Ibra Fall gi. ñu gën koo ñaanal. ñu dolli koo gën a ñaanal. mu gën a mucc. mu gën a mucc. gën a am jàmm. gën a am jàmm. gën a am man-man. gën a am man-man. bu mën a liggéeyal sëriñ. gu mën a liggéeyal Serigne Touba. nee loolu rek leen bëgg na sëñ bi. moom lañ leen di dénk ci moom. moom lañ leen di dénk ci moom. kon bisimilah. kon nee bisimilah. asalaamaaleykum. aleykum salaam. njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di nuyu sëriñ Fall mi jëwriñu liggéey bi maa ngi ànd ak sama kilifa sëñ Cheikh Abdou Latif ci ndigal lu Cheikh Mouhamadou Mountakha jox Cheikh Mouhamadou Bachir ñu ànd ngir ñëw jébbale liggéey bi nga xamante ni dafa jëm ci liggéey sëñ Touba bi tey nag wax dëgg yàlla la ma waxoon rek lay feddali mooy nañ ko ànd rek ba keroog ñu koy jébbal sëriñ bi incha allah te sóobaat leneen incha allah. tey indi nañu 80 tonnes muy juróom-ñett fukki tonnes ciment ngir dolli ko ci liggéey bi di ñaan suñu boroom it may ñu jàmm ak sutura ba lépp loo xamante ni yéene nañ ko rek ñu mën a def lu ko raw yàlla xam na ne bu ñu mënoon lu ko ëpp def nañ ko loolu nag maa ngi ci ànd ak conseil municipal bi may jàppale ci liggéey bi te jëwriñ ji di Mor Sow mi di premier adjoint ànd ak Ahmadou Bousso oustaz Ahmadou Bousso mi nga xamante ni moom mooy yor commission bi jëm ci wàllu diine ak mboolem conseil yi ma àndal yépp ku mel ne secrétaire municipal bi saytu wàllu këyit yi ak El Hadj Diouf mi nga xam ne mooy yor comptable matière bi ak mboolem conseil yépp kon ñu ngi feddali rek li sunu kilifa gu baax gi wax muy sëñ Cheikh ndax ñun sunu royukaay la ci Pastef kon sunu yéene daal mooy lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul danañ ko def ci liggéey bi nga xamante ni sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha moo ko jox suñu kilifa gu baax sëriñ Cheikh Jëmb Fall ñu ñaan mu yàgg fi loolu te wér kon nag xanaa sama mbokk mi rek moo ci bëggoon a sànni kàddu ngir tëj sëñ bi nga jéggal ma rek ma jox ko mu sànni ñaari kàddu. lii day ndam lu rëy la ci murit gi képp ku fekk bii bés Xaadimal Moustapha ñaagal na la ca ñaag boo xam ne sàq moo ko tàbbal dootu buur jërëjëf sama sëriñ yàlla dañu doon nattu waaye Cheikh Ibrahima Fall la mu liggéey Covid bi dafay jaar ñu ne jamono dafa naqari poos yi mel ni lu bën benn activité amatul tombeeg liggéey bi am na noo xam ne bu ñu demee woon ku romb fii boo ko xoolee doo ko xoolaat dana nu tëj waaye nag li nga liggéeyal sa maam Cheikh Ibra Fall
as comp boo ko ca compee réglé na problème mu daaru dunya waxuma la ak lii kër gi nag dafa am taarix pàkk bu barkeel bii ñu ne dafa am taarix Cheikh Ibrahima Fall mooy borom Mbacké maire xam ko sànq daf ma ne du ma wax bu ñu demee ba ca kilifa ga man Ibrahima man Abdou Mbacké Ndaw du ma wax ndax lii ngeen di naaw man dama koo xeeb jëf ji bu dajawoon ak sama yéene jëf ji dana am kersa nee na jëf ji mu jëf am ñu koy naaw bu jëf ji dajawoon ak yéeneem jëf ji dana am kersa ma ne ko waaye dóoraat rek ñëw nga songar nga téeméeri ton dama ne yëf yi fii la secret baa ngi nii jarul nam nabee ko wëndeeloo ko wër secret baa ngi nii Cheikh Rafal rek Cheikh Rafal Cheikh Rafal kooku meneen mbir la un grand intellectuel un homme généreux immensément intellectuel Cheikh Ibrahima Fall kooku fer na ci nax xam nga ne sëñ Touba sax ñun daf noo ëpp Cheikh Rafal sax ëpp nañu Abdou Mbacké Ndaw doxal ñun dongo yi yaay sunu jabriñ lii nga def tey te kenn ku ci ne tey mu waran la nga defal nu ko ah joxoñ nga ñu joxoñ boo xamante ne bii day meneen mbir la dafa am lu la ko man loo daa am lu la ca dimbale turu jawriñ bi moo la ci dimbale Cheikh Rafal jël dëkkam bi teg ko ci sa loxo moo la ci dimbale kon nan delloo buum ca mbooy ba soxla nanu beneen mandat ndax li nu xayma fii bëgg na lépp ñu def koy moquette ak i ascenseur Abdou Mbacké Ndaw nee na fii gros œuvre bëgg na finition bi fekk ko mu doon maire te boo ko dogoo barke Cheikh Al Khadim mu man ko ba mottali ci yéeneem sëñ Mara kii Abdou àndat bokk ci yëf yi yow koo xam ne ndab loo xam ne kay tiggande la muy jëfandikoo moom mii la koy laaj cër bi jëm ci moom xam nga ne du ko tuutal merci Mbacké ñoo ngi leen di santaat bu baax sama sëriñ liggéey bi dongo yi ñaq nanu ñi ñëpp kenn ku ci ne yéene nga cee def lu toll nii li Abdou Mbacké Ndaw def ñu ngi lay ñaan itte yi jafe-jafe yi opp yi feebar yi ak défi yi nga ñaan ci lépp saafara bu faal allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. kon mbokk yi dégg neen kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Abdou Mbacké Ndaw waaye kii mu àndali dégg neen kàddu yi mu jottali waaye Cheikh Saliou Fall moom Cheikh Modou Moussa bokk ci ñi nga xam ne ñoo fi teew ci teewal fi sëriñ Cheikh jëmb moo bëgg a jottali ay kàddu nee na asalaamaaleykum. mi ngi nuyu sëriñ bi. nee mi ngi nuyu sëriñ bi de. di sëñ Cheikh. di sëriñ Cheikh Mbacké. Abdou Latif. moom sëriñ Abdou Latif. Baye Fall. Baye Fall bi. di ko sant. nee di la sant. di ko ñaanalit. di ko ñaanalit. ndax ñun njabootu Cheikh Ibra gii de. ndax ñun njabootu Cheikh Ibra Fall gii de. li nu yittewoo. li nu yittewoo. waxtu wu nu ko déggee. waxtu wu nu ko déggee. moo nu ko wax si. yaa nu ko wax si. ànd ak nijaayam. ànd ak sa nijaay ja. def ko sëriñ defu ko sax nijaay. defoo ko sax nijaay. ab sëriñ nga ko def ab sëriñ la ko def. ab sëriñ nga ko def. dégtal suñu ko. ñëw dégtal suñu ndigal li. ba ci tàmbali bis bii. ba ci tàmbali waatu bis bii. moom moo ànd ak sëriñ Basiru. yaa ànd ak sëriñ Basiru. ñëw fee ci sëriñ bi. ñëw fee ci sëriñ bi. wax nu ko. wax ñu ko. muy mbégte lool. muy mbégte lool. ndax nun suñu mbégte leen rek la. ndax nee na suñu mbégte leen rek la. liggéeyal sëriñ Touba rek. liggéeyal sëriñ Touba rek. waxtu wu ne nag. waxtu wu nekk nag. suñu ciy dal. suñu ciy dal. moom mii moo nu koy yët. moom mii moo nu koy yët. kon noo ngi koy sant. kon nee ñu ngi lay sant. di ko ñaanal. di la ñaanal. moo nijaayam joojee. yaag sa nijaay joojee. di sëriñam. di sa sëriñ. yàlla guddal seenu fan. yàlla doolee guddal seenu fan. ba lii ngeen nuy dégtal si waxtu wu ne. ba lii ngeen ñuy dégtal si waxtu wu nekk. ngeen yàgg nu koo dégtal si. ngeen yàgg ñu koo dégtal si. ginnaaw bu loolu wéyee nag. nee ginnaaw bu loolu wéyee nag.
Serigne Abdou Mbacké Ndaw mii sëriñ Abdou Mbacké Ndaw mii nga xam ne da ngaa bokk ak moom lépp nga xam ne da ngeen a bokk lépp nga yéene ko lépp nga yéene ko lépp li nga yéene sa bopp li nga yéene sa bopp noo ngi lay biral ni ñoo ngi lay biral ni li nga koy digal kat li nga koy digal kat mi ngi ci mi ngi ci nag du tey dong du tey dong barki démboo rek nee barki démb rek lan doon ubbi lan doon ubbi poste médical poste médical bee ci sama ginnaaw kër bii ci ginnaaw kër sëñ Saliou mu defal ko kër Cheikh Ibrahima mu defal ko kër Cheikh Ibra Fall te ku ne jaar nga fi nag ku nekk jaar nga fi nag te amuñu ko te amuñu ko sunu masaan faju ji sun masaana faju ji danoo jéggi raay bi danoo jéggi raay bi dem biir Mbacké dem biir Mbacké wala nu dem Daaru Salaam wala ñu dem Daaru Salaam wala feneen wala feneen indil nañu ko Abdou Mbacké Ndaw indi na poste santé bi kon sëñ bi loolu ci liggéey bi la kon sëñ Cheikh Mbacké ñu ngi lay séeréel ni loolu ci liggéey bi la bokk ñu ngi koy santit ñee ñu ngi koy santit di ko gërëm di ko gërëm lii mu indi fii tey jii dellu nag lii mu indi tey jii yàgg na ko fee indi yàgg na koo indi de ndax liggéey bi tàmbaliwul tey ndax rek liggéey bi tàmbaliwul tey kon yàgg na ko fi indi kon yàgg na ko fi indi waaye war nañ la ko biral waaye war na lu ko biral yow mii léppam yow mii léppam bokk ak moom sëriñ bi bokk ak moom sëriñ bi te féete ko ci wàllu mag ko te fellu ko féete ko ci wàllu mag ko kon sëriñ Cheikh kon sëriñ Cheikh ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di sant waaye sa rakk jii day waaye sa rakk ji de taxawaay bi rafet na lool taxawaay bi rafet na lool fii ci kër Cheikh fii Ibrahima ci kër Cheikh Ibra Fall fii nag day liggéey bopp fii nag day liggéey boo xam ni danoo jóge fii jëm Poroxaan danoo jóge fii jëm Poroxaan sëriñ bi yebal nu sëriñ bi yebal ñu ñu ànd ak sëñ Cheikh Ndiaye ñu ànd ak sëriñ Cheikh Ndiaye ba nu demee ba nuyoog sëriñ bi ban demee ba nuyoo sëriñ bi xaw na noo guddee sax xaw na noo guddee sax dama ko wax ni ko da koo wax ni ko sëñ Cheikh Ndiaye mii kat sëñ Cheikh Ndiaye mii kat moom la sëriñ bi yebal si moom la sëriñ bi yebal si boole koog mbooloo mii boole koog mbooloo mii sëñ Assane ak sëriñ Assane Fall sëñ Cheikh su Ndiaye sëriñ Cheikh Assou Ndiaye mii ak toog ak ñeneen ak ñeneen ñi àndaloon ak lenn ci mbooloo mi ak lenn ca mbooloo ma ni ko noo nga bàyyi koo nag ni ko ñoo nga bàyyi ko nag ci stade bi ci liggéey ba ca stade ba ci liggéey ba waaye dafa wax ni waaye dafa wax ni tey maaka leen koo yéene cey maa leen yéene li ngeen nekk ñu ni teg daal cey teg mu ne ak war bu ngeen ko war a def ak war gu ngeen ko war a def yéen waa kër Cheikh Ibra Fall wallaahi asim nee na wallaahi asim loolu la wax keroog kon fii kon fii suñu liggéey bii nu fiy def suñu liggéey bii ñu fiy def am na lu nu fi sëñ bi fàggul am na lu nu sëriñ bi fàggul ndax loolee sëriñ bi wax ne ci maaka leen koo yéene ndax loolee sëñ Mountakha wax ni cey maa leen ko yéene kon xam ne liggéey fii kon xam ne liggéey fii lu fi nekk lu fi nekk ak war gu ngeen ko war a def ak war gun ko war a def loolu da xam naa jaar-jaarub démb nee loolu xam naa ne jaar-jaarub démb la sëñ bi di fàttali la sëriñ bi di fàttali kon sëriñ bi kon sëriñ bi noo ngi gàttal suñuy kàddu ñoo ngi rek gàttal suñuy kàddu foofu di leen sant di leen sant di leen ñaanal di leen ñaanal sunu doom yi itam suñ doom yi itam nga xam ne yàlla danoo booleeg ñoom nga xam ne yàlla danoo boole ak ñoom ñunu déggal lañu doom yi ñu déggal lañu ndax nangul nañ sëriñ bi lépp ndax nungul nañ seen sëriñ bi lépp kàddu gii ma jël sax di ko wax nee kàddu gii mu jël sax di ko wax wallahi al asim mën naa ko bañ a wax wallaahi al asi mënoon na koo bañ a wax bàyyi koog ñoom bàyyi ko ñoom ñu matale lépp ñu matali lépp waaye nag waaye nag gannaaw dama fee nekk te ginnaaw dama fay nekk ca mag ci faw war naa ci faw sànni war ay naa cee kàddu sànn ñaari kàddu te sëriñ bi tax ca sëriñ bi tax kon asalaamaaleykum kon asalaamaaleykum wa barakaatu wa barakaatuhu ñu ngi sant ñëpp nee ñu ngi sant ñëpp jërëjëf sëriñ Saliou Fall moom Cheikh Falilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu nee li muy jiital ci kàddu yi nee nam daan def rek mooy jéggulu ndax li yoon wi baaxoo moom mooy ab taalibe bu nekkee ci kanamu kilifaam wartu yëkkati genn kàddu daa war a bàyyee sëriñ bi boppam rek bàyyi koog boppam it lu sëriñ bi bëgg rek mu ànd ca ak moom waaye kàddu yi nag kon day xanaa day kàddu yu ndigal rek kon nee ñu tàmbalee ko ci ak cant rek nee cant gi nag ñi ngi koy tàmbalee ci sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moo waral lépp ba lii mën a am di sant jëwriñam ja maam Cheikh Ibrahima Fall mi nu dimbali ban mën a jëriñ ci moom waaye nag di sant nag sun Baay Fall bi ñu àndal nga xam ne bañ na ko ba sëñ bi danaan ko sa bokki Baay Fall yi kii maamam bii ci Cheikh Ibra Fall nga xam ni léegi ni ko kilifa yi jottalee moom daal la mu waxoon liggéey bi nañ ko ànd yéenam nag bu ëgsi woon tey jii lii mu indi dina rus lool waaye li mu wax nag yomb naa dégg dóor dóoraat da ko fas yéene ànd ak ñun rek ba ni caabi yaa ngi nii kon sëñ Cheikh Aliou ñuy déglu sëriñ Falilou Fall jëruñ ji rek mu yeggale kàddu yi
ñoo jot lu siyaar boo xam ne. nee kon nag ñu ngi jottali siyaar boo xam ni. mi ngi jëm ci sëriñ Cheikh Aliou. moom sëriñ Aliou Mbacké. nee moo ñëw nii léegi. taaral jotaay bi lool. taaral jotaay bi lool nag. te bokk it ci jotaay bi. nee kon loolu sant nañ ci bu baax bi nga ko fekkee. waaye barab bi. li fi sëriñ Touba indi. njëriñul tey la ak ëllëg. indiwu fi ab coono de. indiwu fi it ak ñàkk. ndax lim fi indi moom. lu waay bëgg rek. wut si ko fi. nee di nga ko fi am. ndax sëñ Touba indi na ko fi. loolu Cheikh Saliou Fall wax ni. Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na leen ko ca Porokhane. ban ko waxee ni ko ci liggéey bi leen bàyyi koo. mu ne maa leen ko yéene. kon Cheikh Mountakha daa xam li nekk fii. nee fii moom lu fi waay wut si rek. nee di nga ko fi am. waaye nag. li ci tax a am nag. mooy ni Serigne Abdou Mbacké Ndaw mii def. ñëw jëf rek. waaye ñëw wax dem du fi jëriñ dara du fi maye dara it. ndax sëriñ bi yorul lu wax di maye. yorul moom it lu muy maye. yorul it lu muy able. lu muy jaay la yor. lu muy jaay nag. ku jënd yaa ko moom. waaye lu la abal baa ñu may la ko. suñ la meree. mënees na ko nungu baa ñu weddi ko. waaye li nga jënd moom. kenn mënu ci dara. sëñ Abdou Mbacké Ndaw mii nag. lii fi sëriñ Touba indi. ca jox ko Cheikh Ibra Fall. sëñ Abdou Mbacké Ndaw jënd na ci lu wér a wér a wér. ndax ba njëkkee tàmbali liggéey bi. indi woon na fi junniy bërigoy ciment. bi ñu ñëwaatee. muy indiwaat na fi tey juróom-ñetti téeméeri bërigoy ciment ma nga nee taxaw. nee loolu nag. du ay wax. jëf la. jëf nag. moom lan mën a fay. waaye wax moom neexut a fay de. ndax bu la neexee nga weddi ko. kon nag ñoo ngi koy ñaan. di ko ñaanal. lii sëñ Cheikh Abdou Latif Mbacké wax. nga xam ne dafa bëgg ñu ànd ñoom bokk liggéey sëñ Touba. te liggéey bi ni liggéey sëñ Touba nag. am ci cër boo xam ne da koo yor fii ci Mbacké Bawal. ca bëgg cër boobu yi nag. saxaat yokkuwaat. ba mu am ci lim bëgg. kon nag fii nga xam ne kër sëñ Touba la. Cheikh Ibra Fall di ko liggéey. njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. ñoo ngi maase ci ànd. ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall. di ñaanal Serigne Abdou Mbacké Ndaw mii. li mu bëgg. Serigne Touba defal la ko. ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. nee kon na jërë ngeen jëf. nit de mëntu am lépp ak bëggam. loolu la Cheikh Moussa Fall fali lu wax. nit mëntu am lu weesu nga am lay sa bëgg. li la tax a toog fii Serigne Fall nee na ak njaboot Cheikh Fall yi yàlla nga ko am. nee na ginnaaw bu nu santee suñu borom tabaaraka wa taala. nee ñu ngi julli ci yonent bi Muhammadu Rasulullahi. dellu sant suñu yaakaar tey ak ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba. di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou suñu borom yàggal ko fi lool. ba naal yi mu naanal Serigne Touba mu àggale ko. te boole ci naali boppam. ñu ànd ko ak moom. te lépp bokk nekk ngërëmu Serigne Touba. nee mi ngi bég lool. ci fekke gi mu fekke jotaay bii. ànd ak sunu xarit. sunu wóllëre. sunu mbokk. muy Serigne Moustapha Mbaye. ñoo gën koo xam ci Serigne Ndiagne Mbaye Likrim. Jikri. di siyaare Serigne Cheikh Abdou Latif bu baax. mi nga xam ne moom la fi sunu waajur wi yebal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. te mate ko sëkk. na mat ndaw sëkk. di siyaare it Serigne Falilou Fall. di siyaare Serigne Falilou Fall Cheikh. nee Serigne Falilou Fall mii nag. day sunu wóllëre bu yàgg. moog sëñ Assane Fall. ak Serigne Ousseynou. ak ñu bëree bëri. ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. ci waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall.
ñu daan jàng Daaru Nahim kër sëñ Alaaji ñaan nekk foofee ci sëñ Aliou Mbacké nee na ñu nekkandoo woon fa gisoon fa seenu taxawaay bi yàlla defee itam ñu ñëw bi yàlla defee it ñu jàng ba ñëw soobu ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall soobu nag ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moo wane yoon wi bi nga xam ni moo wane yoon wi muy yoon wu jub wu gàtt jëm ci sunu borom tabaraka wa taala jaare ko nag ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo xam ni muy ñu baax li naan jëf rekk a takku jëf juy taxaw lañu boolewuñ ci seeni wax de kon nag sëñ Abdou Mbacké mii kon nag sëñ Abdou Mbacké mii nga xam ne mooy sunu doomi bàjjan di sunu xarit yàgg na noo ànd ci réew mi nee na yàgg na noo ànd ci réew mi muy def social muy def lu mel nii def nañ ko ci région yu bari nee lu mas a am booba nekkagul maire ànd nanu jël ambulance yóbbu ko ca ministère de l'intérieur may leen ko ak yeneen ak yeneen te loolu mooy liggéeyal sa réew nee lii mu def nii tey lu ci gën a yell amul ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buntub yoon wi mooy baabul muridiina lu ci waay am war nga koo sant Cheikh Ibrahima Fall nee kon nag sëñ Abdou Mbacké lépp loo xam ne def nga ko fi dugal nga ko ci mbir mi bul ko xeeb bul ko naw itam nee ñoo ngi ñaan itam képp ku ñu déggal nga jéem a toppandoo sëñ Abdou Mbacké mii ci jëf ji ndax jëf rek moo wóor nee wax ji amul njariñ de ni ko sëriñ Falil Fall waxee léegi rek kon nag nee ñi nga sant bu baax di siyaare rek sëriñ Cheikh Jëmb Fall di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naal ca naalal ko Serigne Touba muy yaakaari Serigne Touba ñu nekk yaakaari Serigne Touba suñu guddi suñu bëccëg suñu waxtu wu ne ñu jébbal ko Serigne Touba yàlla suñu borom def loolu wuy na ko Serigne Touba bëgge woon ngeen fexe ba mu amee ko ni njaboot gu barkeel ànd ak wér ak teraanga ci daraje Serigne Touba nee mi ngi sant bu baax di gërëm jërëjeen jëf Serigne Cheikh Mbacké Cheikh Sall la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.